Santa Gningue la bu écurie Bombardier waaw di liggéeyee aussi King Karaoké. waaw mois d'avril daaw lañ ma gëj a gis sama combat contre King Kong ma remporté ko par disqualification parce que dama jëloon benn coup irrégulier donc depuis loolu aussi maa ngi toogoon ci suma rek comme fin saison la woon di liggéey pour ouverture saison bi yàlla def na aussi ouverture saison am naa combat ci préparation boobu laa nekk instant bii nii. comme d'habitude parce que ñun moom suñu liggéey c'est constant tooguñu di xaar combat pour entraîner dañuy liggéey saa su ne parce que bëre mooy suñu liggéey bi combat bi taxaw aussi fekkoon na ñu ngi woon ci suñu liggéey bu ñu la waxee dëgg sax combat bi dafa taxaw ñu wàññi suñu liggéey parce que bëgguñu aussi am excès par rapport ak li ñuy def. bon à part combat je suis un agent de sécurité au King Karaoké mais bien avant cela am na lu ma doon def mais loolu léegi suma ginnaaw la nekk instant bi maa ngi King Karaoké. waaw Mbour laa dëkk mais Yoff laa yaroo. mais lan moo tax ñu choisir la yow fii. lu tax. ñu choisir la King lan moo tax King ñu choisir la yow. waaw King suma njaboot moo fi ne suma ay mag ñoo fi ne suma ay nijaay ñoo fi nekk suma ay morom ñoo fi nekk suma ay rak donc dafa dem ba nga xam ne nekkatul bërëbu liggéeyukaay pour man mais c'est une famille cause pour laquelle tey wan leen ginnaaw daf ma yombatuma xam nga moo tax à chaque instant maa ngi ak ñoom su ma amee combat aussi damay am contenté pour nekk ak ñoom parce que damay yëg sama bopp ci ñoom rawatina nag combat bi dafa taxawoon ma jël ko def ko suma combat bopp mais dama ñëw biir King Karaoké gis fi lu doy waar depuis barke Demba tu as vu ces t-shirt là yi nga xam ne ñoom ñoo ko defaral seen bopp yëguma ko woon jël suma photo def si c'était pas évident di ko sol donc loolu dafa nekkat beneen ñaar ci man par rapport ak combat bi yàlla mooy ndam mais je me suis dit man personnellement pour rien au monde comment combat bi ma ñàkk ko. waaw préparé ko ci fulla ak ci fayda comme ni ma ko daan defee parce que ku xam Santa rek ci fulla ak fayda nga ko xam ndam nag mbiru yàlla la du mbiru doomu aadama waaye xam naa ne lépp lu may am si àddina wala lépp lu may ñàkk si àddina rek fulla ak fayda moo ma koy may wala mu xañ su may supporter di leen comme ni ma la daan oowee mooy que ne ñëw ci discipline comme niñ ma xamee ñëw ci yar ak teggin bañ a def benn violence ñëw ci fulla ak fayda yàlla may ñu ndam ñu ñibbisiwaat incha allah ci kantanu yàlla xam nga ci lamb joo xam ne du am benn violence incha allah. seen Bombardier aw ma ci xalaat yéene laa ci am mooy ñaan Bombardier mu daan. xale laa man xale laa ci suma mental xale laa ci suma jëf aussi xale laa te xam naa ne bu ñu bokkee terrain entraînement moom dina daw mu bàyyi ma fa xam nga li may wax rek mooy ñaanal ko yàlla jàmm mu mën a ñëw aussi bëre Sénégal yëpp kontaan ma daan ko ànd ak sumay mbokk ñibbisi incha allah. suma kàddu gu mujj mooy gërëm adduna yëpp gërëm waa Yoff mais aussi gërëm suñu patron muy Sébastien ak gérant bi nga xam ne tey mooy bopp bi nga xam ne tey daf ñu may ñu def suñu lépp bi sama combat bi taxee dana ma jour bu la neex nga liggéey si yeneen jours yi bu la neexee aussi bu liggéey si donc di gërëm waa King yëpp particulièrement suñu chef de sécurité muy Abou kii suma grand frère bopp la Farba j'ai toujours dit que ne moom mooy nit bi nga xam ne lu ma fekk si àddina ma jàpp ko ba ne ma bàyyil ma bàyyi parce que diggante boobu loolu la yaa def sumay frère aussi ñoo fi ne muy ñoom Mor ñoom Jules Ibou Ndafa aussi di mbër comme man xam nga di ma jàppale si contact yi ak yëpp Bombardier aussi dama koy wax maa ngi koy gërëm quel que soit l'issue de ce combat là moom wàccoon na ak man parce que depuis combat bi taxaw dafa futteeku ne ma combat bi suma combat la chaque fajar maa ngi moom ñu ngi entraîné donc mention spéciale à Bombardier di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp